tëdd ba ay 2 heures du matin léegi ma jékki-jékki sentir ne am na ko tëdd ci laal bi ndax xam nga mat laa resool yi soo tëddee sooy jug dangay sentir ne weñ mi di bàyyee day bonde léegi ma sentir ne am na ko nekk ci laal bi mais gaaw maa wax ndax boobu damaa tiitoon léegi ma tëdd ma sentir ne su ma yëkkatee sama bopp mu jug ci mat laa bi mais su ma tëddee mu tëdd léegi ma jékki-jékki gis benn waay njool bu sew génn daal di ibbi rido bi ibi daal di génn su génn dinaa gis jëmm ji mais su génnee ba ci biir duma ko gisati te bu duggee aussi si biir néeg bi ndax néeg bi day lëndëm duma ko gis duma xam fan la féetee léegi nag ma jékki-jékki làmb sama tubay gisatuma sama silib après ma wax sama mag ji waaw daf ko yóbbu ma wax sama mag ji taala sa lampe bi gaaw mu taal torche bi rek tombé waa ji génn jug mat laa bi rek daw ñu génn ñu xool bunt bi mu tijjeeku te bunt bi dañ kaa tëjoon parenteer bi aussi ba ñuy tëdd comme dañ ne dafa tàng dañ kaa tijji woon mais waaye yow mu dugg see moom moo tëj parenteer bi léegi sama mag ji moom taale torche bi ñu xool gis parenteer yi tëjee bunt bi tijjeeku léegi sama mag ji ma ne ko tey ngaa woo sam papa ba xam ndax boobu sam papa mi ngi ci néegam tëdd léegi ñu woo sam papa ñu ne ko ana nga foo nekk mu ne ma maa ngi si biir néeg bi ñu ne ko ñu am na ku dugg si kër gi sam papa jug di tëj buntam te sam papa dafa tëj woon buntam ñëw fekk sàcc bi tëj bunt bi léegi bi mu ñëwee tëj bunt bi gis ñu sësal ko fa benn chaise mu xëcc ba sonn affaire bi mënul tijjeeku mu woo sama mag bu góor bi kooku mu ñëw tëj perron bi daal di ñëw tëjal sam papa ne léegi kan moo tëj buntu bi foofu ñu ne ko ñun de tëjuñu ko ba ñuy tëdd yéen sax yéen a ñu njëkk a tëdd parce que boobu man damaa sonnoon ay 18 heures fekk na nelaw naa léegi nag ñu ñëw xool naka te sama yóbbu na sama ñaari téléphone mag ak sama téléphone yaay sama néeg yaay la njëkkee jël fa téléphone ba pare doog a ñëw nag suñu nekk jël sama ñaari téléphone mag man nag ba léegi silib ba gisaatu moo ko jéegaat. mais mu leen ba sumi sa silib te yowoo ko. oh silib bi moo xam naa ne simiwu ko ndax su ko simi woon dinaa ko yëg mais xam naa ne da woo dagg ndax keneen ki fi dugg seen kër aussi tamit kooku moom ba muy dagg tubayam lam set la ko daggee. kon xam naa jiin bi ni nga ko daggee. waaw xam naa dafa mel ni genre kii la ciseau la comme genre boobu la daal xam naa ne daal da koo dagg rek waaye su ko simi woon man dinaa ko yëg ndax silib bi silibu dentelle la suñu mag moo jógee woon France ñu andil ñu ko ay sérité ku nekk silib ak soutien yoo xam te ne yëpp ñoo nduróole mais nag guddi googu moo ko sol guddi googu la ko yóbbu. mais àggul sa kaw. non jot a egg sama kaw parce que loolu moom laa njëkk a vérifié mais xam naa ne eggul sama kaw. mais moom daf ko def kër yu bari fii. waaw def na ko fi kër yu bari kër gu mu dugg daal moom portable wala jigéen rek lay seet portable wala jigéen. mais yow rek yaa nekkoon ci néeg bi. déedéet man sama ñaari mag yu jigéen ak sama rakk bu jigéen ak keneen ku ndaw léegi man ak sama rakk bu jigéen ak keneen ku ndaw ñoo tëddoon ci beneen matelas bi mu nekkoon léegi moom ba mu ñëwee dafa puus xale bu ndaw bi léegi tëdd sama diggante ak xale bu ndaw bi. kon dafa mel ne waa ji xam na leen parce que néegu jigéen ñi rek lay dugg. waaw néegu jigéen ñi rek lay dugg parce que moom bu ñu xoolee ay trasam fi mu jaar ci kaw la jaaree te ci kaw am na néegu góor ba fa nekk te kooku dafa tëjji woon buntam taal lampam bàyyi ko noonu kon xam nga ni kon waa ji xool na foofu ba pare xam ne fii góor moo fi tëdd mu doog a wàcc ci suuf ñëw xam ne ñun néeg boobu la ñuy tëdd. est-ce que ñaaw leen jot kenn ci koñ bi. xale yu góor yi fréquenté koñ bi ak seen kër. mi ngi noonu daal parce que boobu ba léegi ba xale góor yi commencé veillé ba tey gisatuñ ko ñëwatul mais instant bi xale góor yi buñ toogoon tey journée bii nga xamante ni veillé wuñ suba di nga ko déggaat. ci la bokk. kii la njëkk a ubbi sa ko ci doon ubbi kii la njëkk keneen ki moom dafa dem 15 jours moom mooy kii moom dafa xëy. yow nag noo tudd. maa ngi tudd Xujju Mbuuf. sàcc bi daal yow aussi ci mbir mi nga bokk. waaw ci mbir mi laa bokk kay waaw. dafa ñëw dugg sa néeg yow it. dafa ñëw dugg sama néeg sama papa moo ne ma néeg bi boo dee tëdd bu ko tëj parce que dafay def bruit. après sama lampe tëjuma ko woon parce que fayuma ko woon parce que damaa ragal. léegi après mu daal di fay ventilateur bi alors que dama kaa taaloon. ma jug daa koy taalaat mu fay ko ma jug daa koy taalaat. après ma ko taalee ba ko noonu muy tàkk ventilateur mu ñëw fay lampe bi ba mu ko fayee ma ni courant coupé wul kon moo war a fay lampe te ventilateur baa ngi tàkk. après mu daal koy fay ma ragal ñemewul mu jug ma daal di tëdd ma daal dindi ci musikeer fi ma tëddoon noonu daal di xëcc sama silib bi ba mu ko xëccee après ma daal di doon loxoom mu daal daw daal di làkkat ci ginnaaw diiro bi après mu siri génnee mu daal di frappé buntu bi après ci laa toogee noonu daal di tiit. mais yow xàmmeewuloo ko. non xàmmeewuma ko moom. moom fu mu jaar. si porte bi la jaar. buntu bi da koo dajji wala buntu néeg bi. da kaa ubbi te buntu bi tëju leen ko woon. non tëjuma ko woon buntu bi fu koy ubbi day def bruit mais moom yaakaar naa da kaa yëkkati. gis nga kii xam na buntu néeg parce que buntu néeg boo ko dee ubbi gis nga nii lay def dafay def bruit mais ni mu ko téye damaa yaakaar ni nii la ko def da koy yëkkati ko nii xam na doo ko yëg mais buntu néeg moom ku koy ubbi moom dina def bruit ko xam kër gi la moom xam na fi moom.